ngay toog le grand champion Feugeula bu Sam Feugeula bu Kaolack mbër ziar nañ la. général maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla dañuy julli si Yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suma sëriñ Babacar Si di ñaan njabootu Seydi El mu jàmm di ñaan réew mi yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na fi jàmm sax xam nga di nuyu waa Sam gi yëpp di leen nuyu di gërëm suma grand yu baax yi mooy ku si mel ne ñaa xam nga ku si mel ne jaar bu so maa ngi koy nuyu au passage di ko gërëm bu baax xam nga di nuyu waa Lamfal ak waa canal bi di nuyu sama staff sama entourage ku si mel ne Lin Chouz l'international sama doom day xam ne daal bu ma sol moom ko jox di nuyu ku si mel ne tamit Fallou Assane Dia sama doom baay Mansour maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa Gàmmi waa Dakar xam nga di nuyu koo xam ne ni kenn la si man général kooku il faut que nga ñëw ma boole la moom muy koo xam ne nii Ahmed Youssouf Bengeloum départemental président conseil départemental. maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal di ko santaat ndax kooku kenn la si man aw ma leen lu ma koy fayee loolu toog si site wala toog si rajo wala toog si télé di ko gërëm am na solo ñu kaa jox xaalis mun ñu kaa jox dara lii rek lañ am kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko wax ne ko président na ma gën a jàppale rek waaw li ma bëgg daal na ma si gën a jàppale di ko santaat bu baax di ko wax ne lu mu yóotu rek yàlla na ko jot waaw contentement rek avant tout damay ñaanal Tidiane Faye yàlla na fi defe di yem. waaw Tidiane Faye di ko koy nuyu tamit di ko encouragé wax ne làmb noonu la. waaw di ko wax ne xale la ndaw la quoi làmb moom tolof rek nit ki moom bis buy neex rek bis bu tolof ñëwee rek jàpp ne tolof la yàlla mooy xool lu ko neex rek teg ko bu mu ko jaale keneen di ko wax na ko xoolee ko si awgoo rek di ko wax tamit yàlla na defe di yem foofu di ñaanal awgoo ndam li yàlla na ko jik mu doon ay ndami ndam. keroog ko gis xam ne préparé na physiquement xam nga techniquement nan ngeen liggéey ak moom combat bi. waaw combat bi kon lu ma ko wax rek moom xam na man xam naa ndax du benn combat bi rek laay liggéey ak moom su amee combat su desee ay 2 jours lay ñëw si man ne ma Feugeula nan laay def wax dëgg fa yàlla am loolu tamit doon lu ma neex ndax suma grand frère la su ko neexoon mu ne booy bi mooy loolu rëy wante wax dëgg fa yàlla am heure bu amee combat su desee 2 jours daa ma nan la ñuy liggéey man ak yow ma ne ko nii ak nii ba keroog taxee wax man xam naa trompeur sama waay la di ko ñaanal yàlla na defe di yem foofu moom tamit xam nga bañ taxee wax ma ne ko léegi lii soo ko bëreeg trompeur gëm naa ne di nga ko daan ma ne ko waaw bañ ñëwee tamit gis nga ma sax si digg géew gi maa ngi nekk ak moom ba yàlla may ko ndam di ko wax ni munut yàlla moo ko jox xañ trompeur na trompeur liggéeyaat suba yàlla mun na kaa jox. jaar Feugeula lu muy xaar. waaw xam nga Feugeula moom kon lu may wax rek damaa bëre maa ubbi saison bi ren. yaa ubbi saison bi yaa kan. 14 novembre man ak licence. yaa ak licence bu ko daal yéen a bëri le 14 novembre. ñoo bëre woon waaw diggante kii moo dem bëre grand combat bi Nandi Fall at Plaqué. d'accord waaw Nandi Fall ak Plaqué wax nga dëgg. maa bëre spécial. dafa fekk Dakar quoi moo tax ñëw. dëgg la maa bëre spécial man ak licence. licence bu ko daal. licence am ndam sama kaw. waaw di ko ñaanal ndam. depuis loolu bëreegoo. waaw bépp loolu rek après dañoo pare. xam nga rek nit ku nekk moom ku lay jàppale rek nga xam. ku lay jàppale heure bu soxlaay rek. yow doo defati dara. mooy Ahmed Youssouf Bengeloum bañ paree ñu dugg si campagne bi. waaw nekk ci noonu bañ si jugee noonu boobu ba léegi wax dëgg fa yàlla am sama staff sama entourage toog na ma. léegi depuis loolu promoteur yi ñoo ngi lay contacter wala nu. chaque jour na promoteur yi contacter ma. ñoo ngi lay wax ay combat. waaw ñoo ngi may wax ay combat man daal maanaam naa bàyyi ba déwén rek. yaa pareegul daal. waaw soo doonee mbër boo xam ne doo mbëru koñ quoi mbëru quartier nga xam nga sam gi yëpp topp si ginnaaw am na loo xam ne ñoo xam ne mbër àdduna bi kaw la gi yëpp di la bëgg da ngay dox si mbedd si ñu la looy xaar da ngay préparé wax xoolaa si yoon ndax ñun lu may wax rek saa su ne daa am ñu ñuy yaakaar quoi kon nag sooy ñëwaat da ngay ñëwaatee loo xam ne lu leer la ndax say nit ndax bor laa leen yoral quoi soo yoralee nit ñi bor moom del xool nooy dikkee rek loolu la. ñu gën a yaatal man ak yow léegi dañ lay bàyyi nga sant gërëm rek Feugeula. gërëm ku si mel ne Maodo Diallo grand Maodo Diallo moom tamit wax dëgg fa yàlla am day jàpp sama combat bi surtout ma combat bi passé di ko gërëm bu baax di jël nuyoo bi di ko jox seex mu jàllaleel ma ko muy grand Maodo Diallo di gërëm sama gaay yëpp di gërëm sama yaa di gërëm sama papa di gërëm sama tante bu baax a baax di gërëm sama doom baay xam nga di gërëm képp kuy bëggee Feugeula rek Feugeula lay bëggee di ñaanal sa site bii nii muy Général TV waaw. di la ñaanal yow Cheikh yow nu nga général lu la waaye waxul rek dafa fekk mu soxor yow mun naa ne làmb tey lu tax amoo si dara sa yarute moo tax. wax dëgg fa yàlla am ku dee at sa bàmmeel ndax ba ñuy débuté mun nañ yow dañ laa fekk si làmb wante xamewoo kii ak kii foo romb ni da ngay waxtaan ak moom man heure boo ma fëggee barki Serigne Babacar Si ne ma dama laa soxla billaa wallaay ma jug na la ñëwal ndax tey ni nga mel moo tax kon sa site bi yàlla na dem a dem ba raw gars yi yor site yëpp yor télé ñëpp yàlla na dem a dem ba toll foo xam ne niveau boo xamante yow nit ñi dañ lay oosa duñ la mën a jot jaajëf kon mun na loolu yàlla na la yàlla fay merci beaucoup kontaan nañu baax Feugeula merci beaucoup General TV, don't give me that gigi.